dama bëggoon rek juste pour leeralaat Sénégalais yi ñu comprendre possibilité bi ñu mën a am ci Ousmane Sonko chance bi ñu am ci Ousmane Sonko dimbali bi ñu yàlla dimbali ci Ousmane Sonko ñu comprendre ko mën a dimbalante suñu biir ñu xam ne lii kenn du ko foowee sama waa ji réew kenn du ko foowee askan kenn du ko foowee Casamance am na ay politiciens yu fa nekk yàgg fa lool nekk ay hommes politiques amuñu fa benn njëriñ bu ñu gënul xam xeex bi sax duñ ko tàyyi parce que dañuy xool ki nekk au pouvoir président bi nekk fii ñoom ñu utiliser ñi nekk ci Casamance di jël xeex bi di créer ay mallette di xool seen intérêt personnel di xool naka la ñuy def ba ñu jox leen xaalis pour ñu mën ci tànn seen part diviser indi ay problème parce que loolu yëpp dëggu lalu ko ak patriotisme mais gis nga tey Casamance pour war na ni ay nit yu jàmm lañ ay nit yu baax lañ que nit ñi ñooy créer affaire rek boo demoon Casamance man dama dem ba foofu man dama dem ba Mangakuru laajal Casase yi xam nañ li wax luy Mangakuru man maa dem ba gis Casase yi dem ba déglu leen dem ci biir Macky bi déglu leen ñu wax ma seen xalaat wax ma vraie histoire bi ni mu demee am na yoo xam ne bëgguma si sax jaar wax leen dëggantaan ngay nan la demee ak Aba Diamacoune nan la mujjee wax ñii ne fi di wax yëpp naan ay Casamance ay rebelle c'est pas vrai c'est archi faux y a plein de choses yoo xam ne histoire jàngaluñu ko dañ ñu fen jàngaluñu ko suñu école yi waxuñu réalité bi dëggantaan waxuñu li xew ak ay affaires yu bari yoo xam ne xew na si te nit ñi xamuñu leen ko léegi nag on a de la chance ak président Ousmane Sonko on a vraiment de la chance mooy Ousmane Sonko yàlla may na ko tey Sénégal yëpp dañ ko déggal parce que dafa mat kilifa aussi parce que kilifa pour nga mat kilifa foog nga moytu di fen ngeen baal ma ci baat bi kilifa pour nga mat kilifa foog nga xool ni ngay waxee kilifa pour nga mat kilifa pour nit ñi ormal la foog nga ormal leen kilifa pour nga mat kilifa foog ngay delloo nit ñi li ñu moom ñoom ñu jox la li nga moom loolu mooy kilifteef moo tax tey Casamance wane nañ ni ñoom am nañ kilifa mbooloo bu toll nii musuñu dajaloo ci Casamance musul am mbooloo bu toll nii musul am Casamance dama xool ku la neex dama laaj homme politique bu la neex dans l'histoire du Sénégal li xeex bi di am Casamance coow li am Casamance lu mus a am mbooloo bu toll nii musul daje Casamance musul am Casamance ñëpp a génn ñi nar ñi kontaan ñi nekk ci ay jafe-jafe ñi ñëpp ñi ngi am yaakaar ci ni kii bu ñëwee incha allahu rabbi dina fexe ba dindi lépp loo xamante ni gàllankoor la bu nekk seen diggante ak wan ginnaaw bi leen état du Sénégal wan ginnaaw parce que Casamance état du Sénégal dafa leen wan ginnaaw il faut le dire les hommes politiques Casase yi nga xam ñoo nekkoon Casamance ils sont pas sérieux ils n'ont été jamais sérieux parce que dañoo nekk ci utiliser xeexu Casamance bi di ci enrichir di régler seen problème da ngay dem Casamance nga gis politicien boo xam ne këram day rafet mel ni hôtel mel ni wala mu mel ni palais présidentiel fekk kër gi mu dendal wala ki nekk ci ginnaaw mi ngi nekk ci barak sonn te pourtant jàmbaar la mi ngi yor ay nagam mi ngi bay mi ngi yor ay toolam di liggéey te boobu léegi état du Sénégal taxawu ci ñoom homme politique yi taxawuñ ci Ousmane Sonko ñëw nag nekk solution problème boobu noonu dama bëgg nag ngeen comprendre baax li ngeen am chance bi ngeen am xam leen ko. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partager tey ay waxi Karim Gueye lañ leen indiloon tey déglu ngeen bu baax baax li nga xam ne Abdou Karim waxoon na ko fii ak position bi nga xam ne Abdou Karim am na ko tey non man est-ce que déglu ngeen Karim bu baax baax li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko quoi Abdou Karim gis nga yow li nga gisoon ci Ousmane Sonko noonu booy wax ñun loolu lañ gisoon ci Ousmane Sonko ba topp ci kawam ba léegi nii ñuy continuer di topp si moom. Abdou Karim Gueye yow li nga bëgg lañ xamul quoi lan nga bëgg quoi yow daal bëggoo jàmm quoi comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye di waxee rek yow instant bii nii niveau débat bi dalaa ëpp doole quoi moo tax ci benn affaire rek nga bëgg a mooy instant bii nii foog ñu criminaliser góor jigéen loolu rek nga mën a jafandu instant bii nii quoi ndax amatoo loo wax lu nekk wax nga ko Ousmane Sonko ci lu bon instant bii nii. yow nee nga Macky Sall sax moo tane Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Abdou Karim est-ce que yow yaa ngi fàttaliku say waxu démb quoi yaa ngi koy fàttaliku bu baax a baax li nga doon wax yow demoon nga sax bu ku la ne woon Ousmane Sonko yàlla bu ndaw la yow da nga ko gëm yow ni nga gëmee woon Ousmane Sonko non Abdou Karim man dama la comprendre quoi yow ndekki yow Abdou Karim gëmoo dara quoi yow nitu dëgg bi ngay woote yow nitu fenkat nga quoi yow Abdou Karim Gueye yow nitu fenkat nga yow gëmoo dara tus nga gëmul instant bii nii yaa ngi jafandikoo ci Thierno Alassane Sall yow nee nga yow doo ànd ak benn politicien yow Abdou Karim loolu nga wax doo ànd ak benn politicien instant bii nii Thierno Alassane Sall bi muy def conférence de presse am bi gis nañ la ci ginnaaw nga yor sa benn groupe di jéem a wér loo doon wut foofu loo doon wut ci conférence de presse bu Thierno Alassane Sall Abdou Karim ñun mosuñ la gis ci ginnaaw Ousmane Sonko ak ni nga gëmee woon Ousmane Sonko yëpp mosuñ la gis nga toog ci wetam ci conférence de presse mosuñ gis loolu noonu. non yow daal contre Ousmane Sonko rek pour contre ko rek moo la tax a jóg instant bii nii non mais yàlla baax na danaa leen xamal leen nag yéen bojo yi nga xam ne yéen ay jéem a critique Ousmane Sonko instant bii nii gis nga
am na ñu leen ëpp doole foofu ëpp leen mbooloo foofu ëpp leen xaalis foofu ëpp leen ay kër te instant bii nii ñoo ngi ci biir prison bi waaw. kon man defoon naa benn vidéo démb sax mais maa ngi siy jégalu bu baax a baax li yóbbu Farba Ngom bàyyiwu la fi yow Karim Gueye bàyyi fi Abdou Nguer bàyyi fi kenn bàyyi fi benn bojo ndax Farba Ngom moo leen ëpp doole ëpp leen xaalis ëpp leen sëriñ ëpp leen lépp waaw. bu fekkee ragal kese lañ war a def ci nit gouvernement bi Farba Ngom lañ waroon a ragal mais pas ay Abdou Nguer pas ay Karim Gueye pas ñeneen pas yeneen boy yi fi nekk di lappi instant bii nii. man nag defoon naa benn vidéo naan gouvernement bi dañoo war a tas justice bi indiwaat beneen justice bu bees ndax instant bi li fi nekk mooy loolu da ngay gis ku toog saaga Ousmane Sonko ku toog saaga Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi ko noonu mu seetu quoi ndek ñoom ñoo ngi ci yeneen yoo xam ne moo gën a nekk priorité quoi. yéen nekk leen foofu de rek di wax ñee di liggéey di lijjanti xaal bi fu mu dugg nan la ñuy def bu génnee ko ñoom ci loolu lañ nekk instant bii quoi. defoon naa benn vidéo dem mais maa ngi siy jégalu bu baax a baax waxoon naa bu xaw a dérapé mooy loolu gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf.